yéen a ngi ak chargé communication bu école de lutte Boy Niang macha allah li ñu waxtaanee am na solo mais ngeen am combat boobu Tapha Tine ñuy wax ne diis na metti na yàggul dara amagul bëreegu leen ko ngeen teg ci combat buñ ko mënee wax comme ni ñu ko waxee sànq mën na ne moo supérieur bi muy Balla Gaye loolu nu ngeen xalaatee loolu. mais yokkute làmb la man yokkute làmb laa ko gis. waaw mais parce que xam nga il faudra que ñu xam ne carrière mbër yàggul. carrière mbër yàggul. at yi du leen xaar. ba pare bien vrai que sax am nañ ñu nekk ci seen ginnaaw. mais enjeu sportif bi tamit am na ci solo parce que boo seetloo exemple tey ñu mel ni tey Balla Gaye comme ni nga waxee moom tamit ma koy nuyu moom tamit un très grand champion. su bëree mu neex su bàkkoo mu neex. Balla su mënee jël ñetti combat saa yi Boy Niang war na faa mën a jël 5. ah mais bien sûr Balla moo jiitu Boy Niang ci làmb nañu waxante dëgg des fois damay dégg bien vrai que sax ay différence d'âge bi nii mais moo ko mag. jiitoo na ko ci làmb su ma juumul luy bëgg a mat 4 ans. donc Balla lu mu mën a yaakaar ci yaramam ak kàttanam ba mën a jël ñetti avance Boy Niang war naa mën a yaakaar lu ëpp loolu ba jël 5 nañu waxante dëgg. mais est-ce que ci kàttanu yaram rek la làmb aju. ah mais làmb doole de tamit déggoo mbër mu màggat ma bàkk woon ne su ma jaaxee sama doolee sama xarit su ma jaaxee ba làmb ko sama xel dal bien vrai que mais làmb ci mag ñi dañuy wax ne à 90% entraîner ba am doole parce que saa boo ko defee rek neex a ñaanal waaw kon doole ji c'est primordial lu am solo la des fois nga dégg ñaari mbër jaxasoo ñu ne la force élimine la technique donc kàttan gi am na ci solo trop. ngeen jël Balla Gaye moom tam nin koy waxee rek combat boobu signé ngeen ko ba mu leer. c'est parce que daa am lu tax ma laaj loolu. non leer na naa ñu ba jot avance loolu kay dépassé nañ ko. loolu kay leneen la ñuy wax. bon léegi li fi ma bëgg a ñëw mooy combat bi day dépendre ci ngeen daan Tapha Tine ou pas. non loolu leeral nañ ko dépendre. parce que dañu dégg grand Aziz ñi ngi koy ziar mu ne bu leen amee défaite ci Tapha Tine du ngeen bëre ak Balla Gaye may laaj ndax da ngeen a bëre da ngeen a signé pour combat bëre wala da ngeen a signé pour da ngeen di daan door a bëre. non Aziz moom aussi maa ngi koy nuyu. bu baax di ko ziar mais loolu ay waxu kii la woon rek genre xam naa bataille psychologique wala xam naa ay mbalak la ci jublu woon rek. mais bi ñuy signé suñu contrat ak Balla Gaye ñun liñ ci signé xam nañ ko quoi. waaw duñu ay novice et en plus duñu ay xale. xam nañ li ñu signé suñu combat ak Balla Gaye dépendrul ci Tapha Tine waaw. dépendre ci. mbër mu toll ni Balla Gaye nu ngeen koy waajale su ma waxee mbër mu toll ni Balla Gaye tout court rek jërul détail lépp. waaw mais comme sànq li ma la wax rek waajtaay bu spécial aussi parce que moom aussi ndaanaan la mais lamb aussi il faudra que ñu comprendre que ne du maas dabante la. lamb du maas dabante la parce que Balla Gaye dugg lambam fii la ñu fekk malgré li ñu doon ay xale ba ni mu nekkee au sommet. mën naa ne la ñi mu bëreel ci 6 ans yu mujj yi yëpp ñi ci nekk ay moroomam bëriwul donc dafa am benn gëm-gëm bi rek gëmoon ne bu ñëwee day bousculer hiérarchie bi nekk ci kaw philosophie boobu la am gëm ko ñëw doxal loolu appliquer ko bu raw boobu moo nekk ci ñun parce que wax naa la sànq ne la Boy Niang bi muy commencé bëre li nekk ci boppam mooy nekk roi des arènes Balla Gaye dafa nekk ci yoonu roi des arènes pour dem ci roi des arènes bi Balla Gaye dafa nekk ci yoon bi comme ni ci Tapha Tine nekkee pour nga jàll doo wiiri doo tëb il faut da ngay ñëw pousse leen avancer continuer sa yoon loolu moo tax mais ñi ngi koy waajal mais comme ni ma la ko waxee sànq aussi ndox du jéggi pax fi mu ne nii làmb ji nga xamante ni moo ñu gën a ëppal importance mooy Tapha Tine bi nga xamante ni kale nañ ko le 19 décembre waaw. mais seen problème ak Balla Gaye lan la ndax yàgg ngeen a topp Balla Gaye mu ne leen Sa Thiès ngeen jóge ci Sa Thiès ne du ngeen ko bàyyi da ngeen a jàpp ne man da ngeen koy daan wala dafa am fu ngeen ko dugal ba pare wala lu xew. non mooy li wala sànq rek pour nga man fi il faut nga daan ñi fi mën. waaw en plus Balla Gaye bu la ci kenn tane buur boo xamee li koy folli dina ko xam mais du ko neex. da ngeen a jàpp ne yéen a koy folli. ci kàttanu suñu borom. Balla Gaye ci kàttanu suñu borom ba làmb commencé ca ñoom Demba Thiaw ba fii may wax. waaw mbër mu mag moo ma fi limal mu ndaw ko fi jëlee. non amul kii mbër mu mag moo fi gis mbër mu ndaw ko fi jëlee. waaw moom de moo fi jëlee yekini. jeex na tàkk. donc ça veut tout dire. incha allah. waaw mais dañu gis mu doy waar daal ndax Boy Niang moom mayut dara Balla Gaye mayu ko jàmm. xam nga damay wax ma ne
gis nga yow booy football ci terrain di footballandoo ak ñu mën a football bi day neex xam nga li ma la donc bëre ak Balla Gaye noonu la mel parce que dafa mën a bëre mais aussi il faudra que nit ñi def seen xel ne jëluñ Balla Gaye pour daanu non jëluñ ko ndax xaalis de wala jël ko pour daanu. waaw ñu bari nag dañ ne combat boobu moom dañoo xam ne da ngeen ciy am xaalis mais. non yàlla xam na ne gars yi il se trompe de wallaahi azim jëluñu Balla Gaye pour daanu jëluñ ko pour xaalis. billaay wallaahi taalaay dañ ko jël pour toog ci kawam. wallaahi toog ci kawam. daan ko ba toog ci kawam. loolu ndax dina yomb. non du yomb mais du lu impossible. loolu tax non xam nga àdduna dara yombul. avant ngeen di ñëw fii sax yombul yoon bi yombul dara yombul sama waa ji àdduna dara yombul. d'accord naa mais bul ko teg ci communique bu normal. non du loolu. c'est que xam nga tu sais dans la vie. des fois il faudra que yow nit ki ngay am gëm-gëm que ne. man lii laa bëgg donc dama koy atteindre. gëm-gëm bi quoi daf ci am solo. gis nga Balla Gaye bi muy bëreeg Yekini. waaw bi combat bi avant muy taxaw. combat bi mu taxawee. face to face yi ba jour combat bi gis nga Balla état d'esprit boobu mu amoon. ni ngeen def Balla Gaye rek moom la defoon Yekini. état d'esprit boobu. defuñ ko nag parce que. dafa doon loo xamante ni non dañ xool ci moom li mu defoon. non gëm-gëm la boo xamante ni avant ñuy bëree ak Sa Thiès parce que ñun xamoon nañ ne. tôt ou tard bu yàlla dafay fekk bakkan non Balla dinañ bëree ak moom loolu dañ ko teel a xam. parce que xam nga làmb des fois di nga jug jaar fii. kii jaar fële mais yow boo amee vision da ngay xam ne kee non fii la ñuy daje si ma ak moom bu leen yàlla mayee gudd fan Balla noonu la demee woon.